est-ce que contexte boobu ci mois de mars bi moo tax ngeen tëggoon lii mouvement bi doon sa réew wala da ngeen amoon benn camp bi ngeen doon défendre. waaw xam nga tout à l'heure su ma juumu dégg naa nga wax ni que ba xam c'est bii politique la. ou pas xam nga politique mën naa ni visé wuñu politique. parce que ñun ay homme de projet lañ. ay projet yoo xam ne moom lañ namm ci Sénégal. dafa fekk nag ni que théotam ne je fais pas la politique day xaw a différent day xaw a grave parce que d'habitude si je me trompe pas y a un auteur qui disait Socrate qui disait l'homme est un animal politique. Maintenant ban politique moo am parce que dafa am politique boo xamante ni mooy ki nga xamante ni day xeex pour atteindre au pouvoir ak koo xamante ne ay programme lay teg pour atteindre objectif. bu fekkee deuxième cas bi la mën nañ nous sommes des politiciens parce que programme lañ teg. deuxième cas bi mooy ban. premier cas bi. mooy cas bi nga xamante ni tey mooy comme les soi-disant politiciens. nga xam ne à chaque fois ñu ngi yàq di def lu leen neex di génne peuple bi juste pour atteindre au pouvoir. beneen cas bi nag mooy bi nga xamante ni ay programme lay teg comme ça ni man ma teg sama programme ne programme bi kat sama sañ objectif bi laa di bëgg atteindre. te bu fekkee deuxième cas boobu noonu mën nañu nous sommes des politiciens waaye li tax terme bi xaw a graaw c'est Voltaire au XVIIIe siècle. dafa waxoon ne la politique est un moyen pour les hommes et les femmes. sans vertu de diriger des hommes et des femmes sans principe. nga gis ne. tey boo xoolee foofu mu ne il y a deux sortes de voleurs mu ne il y a un voleur ordinaire et un voleur politique. mu ne seen différence mooy voleur ordinaire bi moom dañ ko choisir pour sàcc ko. voleur politique bi moom yaa ko choisir pour mu sàcc la. kon te da nga gis ne mu tegaat ci ne voleur ordinaire bi il est souvent traqué par la police. alors que voleur politique bi. moom souvent il est escorté par la police. kon da nga gis ñaari sens mais jusque là tout ce qu'on peut dire mooy que ni nous sommes un mouvement citoyen. mouvement boo xamante ni développement Sénégal moo ko tax a jóg waaye di ko commencer par la localité Touba Toul. mu nekk loo xamante ni aussi ñu ngi ciy lancer appel ñëpp pour ñu ñëw jàpp si. parce que aussi il faut ñu wax ko nous ne sommes pas des activistes. ci dëkk bi lañ dëkk bien vrai que ku ci nekk ak ni nga gisee ne noonu nga war a combattre parce que yoon yi bari na. mais yoon yëpp fenn la jëm muy développement Sénégal. mais nag ñun yoon bi ñu jël du ñu activiste dañuy jàpp ne rek à travers les activités citoyennes war nañ cee mën a atteindre suñu objectif mooy doon l'intérêt général xool def de telle sorte que suñuy moroom ku ci nekk nga dëkk ba nga dëkk moo xam benn kër la. parce que Pape Djibril Fall dama ko doon dégg mu koy wax. tey man dama considéré même bu fekkee yow da nga nekk ci village. wala nekk ci quartier wala nga nekk ci région fu mu mënti nekk. jàppal ne Sénégal nga bokk. te bu fekkee même kër gi nga bokk fekkee dëkk bi nga bokk benn kër la jëlal say engagement say responsabilités yoo xamante ni même boo fa jógee dinañ manqué na fi. même bu fekkee benn xar moo fa nekk wala benn nag mën nga comportement boo xam boo fa jógee nag bi dañ sentir ne kat Assane mi wala El Hadj mi nekku fi. loolu mooy engagement. maanaam développement Sénégal fi ñu ko soxla nekkul ne dañuy topp nit muy wax ñu koy yuuxule. parce que ñoom sax soxlawuñu loolu soo boo gisee opposition bi seen leader d'habitude di waxu ko carrément mais da ngay xam ne soxlawul loolu li mu soxla mooy développement ñu koy sentir partout au Sénégal. dëkk ba nga nekk nga bañ a xeeb sa bopp nga war a jàpp ne dëkk bii buy développé. ci sama loxo la jaar wala bu jaaru sama loxo di développé comportement boobu bu ko ku nekk amee yaakaar naa kenn dootu tal kenn te kon d'ici ay at ci kanam dinañ gis beneen Sénégal. dinañ gis beneen Sénégal ba tey ñëw si mouvement bi tur bi fu mu jógee doon sa réew lu tax ngeen choisir doon sa réew te amoon yeneen concept bu ngeen mën a indi ci actuellement ci 21e siècle bii ñu nekk. waaw doon sa réew xam nga boo gisee day nekk terme olof. da expression bi olof la voilà. boo ko gisee li ko waral tamit. mooy tamit taxaw seetlu rek. ndax li ma la wax rek parfois je pense que c'est boileau ce qui se conçoit bien s'énonce clairement. et les mots pour le dire arrivent aisément. tey Sénégal dafa toll foo xamante ni souvent dañu gaaw ci naw nit. wala tàgg nit c'est parce que papaam am na lu mu doonoon. wala maam am na lu mu doonoon souvent sax da ngay gis koo xam ne day xar tànk tubayam ci campagne wala def de telle sorte que nit ñi dañ koy voter mais da ngay gis bu faloo rek day naan da ngay gis mu commencé dërëm bi génnul gaal gi parce que sama maam lii la doon. alors que Sénégal tollul foofu. dañu
faral di wax olof day wax ni doon sa baay moo gën. tey kooku nga xamante ni parce que papaam lii la woon wala lee la woon tey ñu jël ko ci principe yooyu ñu teg ko ci bopp réew mi est-ce que moom mën naa incarner loolu. est-ce que loolu la man dama jàpp ni jamono bi Sénégal fi ñu ko soxlaa mooy jeunes yoo xamante ni ils sont avisés. des jeunes volontaires des jeunes généreux des jeunes engagés. te d'habitude loolu laa commencé gis sax ci suñu jeunesse bi. bala nga ko gën a xam nga dem université. quoi ba dañu étudiant xam boo taxawee bu ñu la waxee say projet seeni projet da ngay yow da nga ne carrément Sénégal dina développer. mais nag le problème mooy que ni amuñu ñu jàppale. mais est-ce que nekku ci théorie bi rek pratique bi moom lay xaw a jafe parce que ay moyens amu fii c'est ni nga koy waxee sàng doon sa réew. mu nekk ñaari mooyu ñetti mooyu doon sa réew. c'est-à-dire ngeen am concept boobu. est-ce que tamit moom la gars yi véhiculer xam nga tur bi mën na ma ko jàpp ci abstraitement. mais pratique bi. waaw pratique bi mënul weesu lu dul xool ku si nekk fa nga féete. tey ki nekk Mpampana ki nekk Njéeful ki nekk ba Xombol mu am taxawaay bu mu fay taxawee. maanaam xool parce que dëkk bu nekk am na ay jafe-jafe. jafe-jafe yi existé Njéeful mën na existé bañ a existé biir Touba Toul. loolu ki nekk si biir dëkk boobu moo ko mën a xam. comprendre nga moo tax nag ñun ñu fexe ba képp koo xamante ni yaa ngi incarné sa leadership. nga ñu regroupé ci mouvement bi. léegi nag quand en ce qui concerne activités yi ngay wax. souvent sama gars yi dañ may toon naan ma le jeune politicien. mais li ma leen faral di wax rek. comme li ma waxoon sànq. chambre c'est de faire la politique. la personne peut se tromper. parce que c'est Aristote. maa ngi juum sax. nekkul Socrate Aristote moo waxoon mu ne l'homme est un animal politique. mais tey am na comportement booy yor ci localité bi xam nga kaay leen dénk ma. wala kaay ma jiite leen. kaay jiite ñu moo ko dàq gën koo neex. te yaakaar naa am na taxawaay boo fay taxaw am na activité yoo xam ne boo ko dee mëne ci localité bi ñoom ñoo dem ba xam ne yow yaa baax ci dëkk bi. te kon bu boobaa ci lay gën a yombee ci lay gën a neexee. bu boobaa lañ lay gën a wóoloo. voilà léegi nag suñuy activité nag dafa nekk loo xamante ni am nañ ku ko chargé. te le programme bis bu ñu paree pour dérouler programme bi. dinañ def conférence de presse. ki ko chargé wu dinañ wax activité feuille de route yi ñu xam ne moom lañ nar a teg. pour fexe ba saafara li nga xamante ni mooy suñuy jafe-jafe ñun waa Sénégal gi yëpp. di ko commencé ñun waa Touba Toul. di ko commencé suñu waa Touba Toul Assane. mouvement bu ne am na logo. ma gis seen logo bi am na nga fa def est-ce que description boobu mën nga ma ko defal logo bi si mouvement bi. waaw logo bi boo gisee dañ ko corrélé maanaam ni ñu ko schématisé. dafa nekk schéma boo xam ne dafa méngoo ak suñu objectif. parce que nekkul loo xam ne dañoo xëy rek defar ko. c'est des années ñu toog di xalaat suñu objectif ak fi ñu na ma yóbbu Sénégal. lan la war a méngoo ci mandarga. moo tax boo xoolee couleur bi ëpp ci logo bi. couleur orange la. la couleur orange boo xoolee elle signifie la créativité. et la communication. la couleur orange aussi mu ngi mandargaal un vent de bonne humeur. boo xoolee foofu ñu ngi mettre en allusion la jeunesse sénégalaise. bi si topp mooy couleur blanche moo ci topp. couleur blanche jàmm lay woote la paix. l'élégance lay woote et la sagesse aussi. et l'innocence. boobu ba tey jeunesse bi la ñuy waxal. boo xoolee nag bu ci gën a am importance. mooy garab gi si biir. souvent dañ may wax naan ma garab boobu noonu lan lay signifier ban garab la mais man je me dis que c'est juste un arbre. arbre la boo xamante ni tey comme Njéeful localité Touba Toul. boo xoolee li fi ëpp ci garab mu ay genre ay kàddu yooyu. mais réalité buy am fii boobu xombal bu ñu ko waxee ñëpp seen xel ci Benteñe lay dem. kon mouvement bi fépp fu mu existé ci Sénégal. dañuy xool garab googu ñu méngalee ko seen li nga xamante ni mandarga garab bi nga xam ne moo dominé foofu. voilà mais li am gën a am importance ci garab gi mooy que ne pour vous dire que ne le mouvement incha allah fu ñu teg suñu bët. bu ñu ko yàlla kàttanalee. le mouvement mooy nekk Sénégal. parce que dara yi puukare taxuñoo jóg dara loo xamante ni lu ñu ciy am pour suñu bopp taxuñoo jóg. mais juste que waar bi dafay nekk ku ci nekk war cee bay sa wàll. da ngay bay ba sonn wala nga bàyyi keneen ñëw ñun ñii ñooy président ñooy fondateur mais bu ñu mënatul keneen day ñëw. du tere mouvement doon sa réew di doon mouvement doon sa réew. nekkul mouvement doon Assane mouvement doon sa réew la. doon sa réew mi ngi noonu léegi garab gi boo xoolee
comme ni ma la waxoon sànq ne la garab gi mooy Sénégal. waaw boo xoolee am na benn mandarga picc ci parti yu mag yi am na mandarga boo xamante ni koo xam ne mandargam picc lay doon. picc bi mi ngi daggee si benn càllale benn chaîne picc boobu mën naa naaw. ba xamatul fu mu jëm mu toog si garab gi amal ko njëriñ. boobu lan la signifie. voilà juste pour wax la nii rek. mouvement Doon Sa Réew nekku fi pour xool naan kii laay àndal wala kii laay àndal. Sénégal moo ko tax a jóg ku nekk ci yoonu bu jub yoon woo xamante ni Sénégalais yëpp jàpp na ni yéen yi mën nañoo kii duñu xaar. ba du mujj fi yeneen mouvement yu mujjee dem ba nekk mouvement politique bu mag. waaw ça dépend parce que ñun ñoo koy définir. comme ni ma la waxoon sànq ñun suñu demee bañ nañu kaay leen. yéen ñu mën a jiite. bu boobaa nag buñ ko bañee kon nga xam ne suñu intérêt personnel moo tax. dañ koy nangu ak accepter ndogal ñu ci mën a fekk yëpp. waaye ci garab googu. bu ñu jógee si picc mi dafa am beneen mandarga beneen parti boo xamante ni mu ngi si réew mi. muy parti boo xam ne fas moo nekk seen mandarga. tey fas boobu borom fas bi. mën na dox ba xamatul fu mu nekk. mën na ñëw jël fas bi takk ko si garab bi. mën na tudd ci wetu garab bi ba noppalu garab bi amal na ko njëriñ. boo xoolee aussi même ci parti politique ba tey am na si parti boo xam te dugub mooy mandarga. tey ñii dem tool man je suis un grand paysan. su ma paree fii sax mën na maa dem tool. boo xoolee ñi nga xamante ni dañuy bay dugub am tool boo xoolee fii gën a meññ ci tool bi fii gën a sëq ci tool bi. souvent fu am garab lay doon. parce que garab bi day wàcce ay produits yoo xamante ni day tax dugub ji màgg. pour wax la rek mouvement Doon Sa Réew njëriñu Sénégal la. mais ci biir description bi da nga indi ñaari grande parti politique yi mag boo nee dugub ji na fas wi day méngoo APR ak li nga xam ne mooy PDS. pourquoi amu leen yeneen vision yu jëm ci yeneen parti wala yéen a jàpp ñaar yooyu rek moo. non juste que tey xam nga parti politique yi Sénégal est-ce qu'il n'y a plus de parti que de personnes sax. yaakaar naa parti sax boo amul sax ñoo ëpp politiciens yi. mais tey Sénégal bu ñu ko tuddee ku nekk sa xel dina dem ci benn parti. parti yi ñuy wax fii nii ku ci nekk bu ñu tuddee Sénégal sa xool forcément dina dem ci benn parti. moo tax ñu xool parti yi nga xamante ni ñoom la nit ñi gën a ràññeetle. ñu ne fay parti boo ma fi wax mën naa la wax liaison bi am ak garab. parce que loo xam ne comme ni ma la waxoon rek ce qui se conçoit bien s'énonce clairement nekkul loo xam ne dañ koy tâtonner. te damay faral di wax gars yi ne képp koo xam te autorité nga wala ngay borom daraja nga yaakaar ne yow mouvement Doon Sa Réew sa ginnaaw la topp. ndax peut-être am nga alal wala am na loo représenté. jamono bi nga koy wax jàpp ne mouvement bi romb na lay dem. parce que ñun njariñu Sénégal moo ñu tax a jóg. te ci loolu la ñuy dox dama koy jiite ba mënatuma keneen ñëw jiite ko. du tere mouvement Doon Sa Réew di doon mouvement Doon Sa Réew di dox ci njariñu Sénégal. di dox ci njariñu Sénégal mbokk yi ñu ngi leen fàttali ba tey nañ seen émission bii di ëtt bi ñuy dalal ki nga xam ne mooy Assane Gueye nekk président fondateur du mouvement bi di Doon Sa Réew nekk aussi tamit étudiant à la faculté des droits juridiques bi nga xam ne mooy nekk fac droit mbokk yi ba tey ñu ñëw si Assane mooy li nga xam ne moom lañ tënk sànq. wax nga ba dugg ci avenir bi nga xam ne moom la mouvement bi am mais est-ce que man nga waxaat tuuti ci avenir bi nga xam ne ak seen point de vue dans les années qui vont venir lan ngeen. waaw xam nga wàññi boo gis ci benn lay commencer. tey mouvement Doon Sa Réew mouvement bi du Toubatoul la exister. parce que ñun comme Toubatoul la ñu dëkk te dañoo faral wax ni que bàyyi ci sa yow tànk. lépp lu ñu am bu ñu sañoon. Toubatoul moo ci ëppale. parce que fii la ñu dëkk fii la ñu bokk fu ñu mënti dem bu ñu dëppee fii la ñuy ñëw. kon mënuñoo am lu ko ëpp. moo tax lépp la ñuy commencé dañ koy commencé ci Toubatoul waaye nag il ne faut pas oublier que le mouvement ne signifie pas mouvement Doon Toubatoul on dit quoi. mouvement Doon Sa Réew mouvement Doon Sa Réew léegi nag ñun bu ñu demee ba localité bi Toubatoul gis nañ ñun ñi suñu taxawaay rafet na. dinañu fexe ni ñu def ba élargir mouvement bi mu àgg ci yeneen communes yi ci Sénégal yëpp. te incha allah balay boobu dinañ ci gën a liggéey ndax déjà maintenant am na ay nit yoo xamante ni trouvé na leen sur le terrain ñu nekk ci différentes communes. yoo xamante ni tey pare nañ pour collaborer ak ñoom ci mouvement bi ñu nekk ay coordonnateurs foofu noonu am seen autonomie. nag ci parce que ku ci nekk yaa xam luy sa réalité dëkk. lu am important autonomie tamit dafa baax ci ki nga xam ne day participer wala adhérer ci mouvement bi aussi. voilà mu ngi noonu la demee parce que. souvent am na parti bu ngay wax sax don de soi pour la patrie. mais nag à travers la localité. don de soi pour la patrie c'est bien c'est bon mais la localité aussi. il faut en rendre compte. tey ci loolu noonu la ñu nekk. te dinañ def le tout ba incha allah
gëm-gëm bi ñu nekk ak posture bu ñu nekk ak dynamique bu ñu nekk nga xam ne déjà maintenant parce que c'est des gens yoo xamante ni comme la Kéba Mbaye waxoon rek je suis très heureux de le rencontrer à chaque fois ñoom ñi nga xam ne ñoom laa bokkal mouvement bi ce sont des gens très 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 engagés très intelligents très doués te dara taxu leen jóg lu dul seen intérêt dëkk tey ki nga xam ne moo dëkk Njéefun Paal ki nga xam ne moo dëkk xale leen Kër Samba Mbampana ku ci nekk leader nga fa nga nekk ñu bàyyi lépp lu ñu jàppoon ñu ne nañu organiser parce que lu kenn mën ñaar ko dàq tey bu ñu tasee def séminaire wala ñu def assemblée générale waxtaan ne feuille de route bi lii la ku ci nekk yaa xam sa ginnaaw ni muy xasane ak nag kon na nga ko war a wokk yaa ko war a xam mais nag ñu tënku si yar ak si teggi kon yéen a ngi def ay rencontres si moom mën tudd sax la conférence des leaders parce que ku dëkk Touba Tour ki dëkk Ndiéfoune ki dëkk fi nga xam ne mooy Patte ba ñoom ñëpp ay leaders la est-ce que yéen a ngi toog parfois def rencontre yooyu di waxtaan seen biir waaw bien sûr tey sax émission bi moo tax mais déjà la nuit ñu ngi war a waxtaan pour xam assemblée générale bi ñu war a amalaat kañ lañ koy amal ak fan lañ ko war a amale xam naa yaa ngi gis chaque samedi dañuy def ay invité du jour nekkul nag sama idée la tey invité du jour yooyu noonu fii la idée yëpp di génne parce que li ma la wax rek tey man maay fondateur bi waaye jusque là jàpp naa ne maa ci gën a suufee maa ci gën a ñàkk xalaat waaye nag yàlla duñoo dimbali ba nga xam ne am nañu respect suñu biir ku ci nekk respecté nga sa morom ndax dafa am loo xamante ni moo ñu lié muy les fondements xam naa loolu après dinañ ci ñëw donc wax nga sànq sax ba dugg si li nga xam ne mooy question bu ñu naroon a jàll muy les fondements du mouvement fondement bi mouvement yi waaw fondement mouvement bi moom mënul weesu ñaari aspect la ñuy wax politique familiale ak projet de société tey ñun ñu si mouvement bi yëpp pour ñëw si politique familiale ñun ñu si mouvement bi yëpp ku ci nekk am nga vie de famille am na famille boo xam ne fa lañ lay attaché kon da ngay gis ne ku ci nekk am na noo ñëwee si mouvement bi am na ay valeurs yoo xamante ni say parents def nañ ko si yow mu ñu koy wax teraanga ñu ci bari maa leen contacté te li tax ma leen contacté teraanga bu ma gis si ñoom moo tax teraanga nag nekkul alal bu may xaar si yow nekkul kër nekkul oto parce que Cheikh Mahi Niass xalifa général Laye Niassène dafa doon wax ne teraanga du oto am oto ak kër rek teraanga mooy nga am dignité sa bopp dignité boo xamante ni ku la làmb day gis ci yow nit ko am principe day gis ci yow nit koo xamante ni kenn mënut a tax mu jaay ngorom tey politique familiale boobu noonu moo ñu liyee tey ñi si mouvement bi ñëpp xam naa ne ay nit yu am ngor lañ nit yu am jom lañ nit yu xam fañ jóge lañ parce que déjà boo xoolee suñu localité bi dama leen faral di wax ne leen fii ñun jeunesse bi ku fi yaafu xamal ne feneen nga ko jële mais dara ma jële ko sa kilifa ndax chaque jour yaa ngi gis ñun d'habitude 95% ay baykat lañ ku ne xam na tool ni mu demee da ngay bay muy naaj sa kaw di taw sa kaw kon loolu ku amul jom mënu ko te loolu dañoo judd fekk ci suñuy parents kon ñun mënuñu ñàkk jom wala mu xam ne bu ñu yaafusee rek feneen lañ ko jël dañ ko roote ji feneen tey politique familiale boobu noonu moo ñu lié parce que tey politique familiale boobu boo ko amul mooy waral li sëñ Moustapha Sy waxoon ne nit am na foo xam ne boo fa tollee am nga comportement yoo xam ne boo ko yoree loolu mooy waral nit di la fàkkal fooy tëdd nit di la jox ñam ngay lekk nit di la jox naan ngay naan ak di la wax fooy toog te loolu yaakaar naa jikko xar la xar moo war a comporté wu noonu les bàyyi ma yi ñoo war a am yooyu jikko ñun nag mouvement Doon Sa Réew nag don de soi la pour la localité parce que dañ ko ériger ci don de soi pour la patrie nga gis ne képp koo xamante ni naar fekk nga mënoo cee bokk néew ma nag ku ci bokkul naar fekk nga mais naar fekk mënu see bokk ndax naar fekk mooy ki nga xamante ni lépp lum la wax bu joxe alalam desee mu retiré wu lépp lum la wax bu joxe doolam desee mu retiré wu kon nañu jàpp déjà maintenant que ne mouvement bi mu ngi fi te localité bi moo ko tax a jóg te don de soi pour la localité la et incha allah d'ici les jours à venir dinañ ko élargir ci Sénégal yëpp tey boo ñëwee ci projet de société tey politique familiale moo mën a tax nga am benn comportement boo xamante ni di nga ko mën a taxawee ci société bi parce que comme li ma la waxoon sàng réew mi dafa nekk tabax boo xamante ni du jeex
jamono bu nekk di nga am benn xeetu béton wala brique boo xam ne di nga ko ci mën a def kon valeurs yi nga xamante ni say kilifa ak say parents def nañ ko si yow moo lay permettre tey une fois maintenant nga mën a ànd ak say morom. ngeen mën a tabaxandoo xàccandoo dóorandoo. rien que pour l'intérêt général. effectivement Assane xam naa léegi bi ñuy waxtaan ci mouvement bi bu ñu ko continuer du am suñu beneen si actualité politique bi. defe naa ne li nga wax am na solo mooy fondement yi. wax nga li nga xam ne tamit base lii nga xam ne mooy lii bi parce que defe naa ne li ñu dese bëriwul. waaye Assane il faut ñu def benn phase de transition. ñëw si li nga xam ne mooy actualité sociopolitique bi. Assane boo fàttalikoo fan yii ñu génn dem nañ ci ay élection municipalité jëm ci élection yi nga xam ne mooy élection député yi. ban analyse nga mën a defar ci élection yooyu élection locale yi les maires gouvernement élu. waaw xam nga boobu sax dañ ci gën a mën a wax parce que ci localité bi lañ dëkk. rawatina ñu nekk ay Sénégal dëkk Touba Toul. waaye nag cadre bi ñuy waxee dafa nekk cadre boo xam ne Sénégal gépp la. parce que actualité nga laal. kon li ñuy wax Sénégal gépp la concerné. mais damay faral di wax sama gars yi ne leen maire yi si bari ñafal moo leen fal. ñafal nag boo gisee. xam naa ni di nga laaj lan mooy ñafal waaw concept la boo xam ne souvent boo xoolee jamono campagne bi am na benn son bu daan véhiculé fois da nga gis benn maire yor yat bari na si maire yoo xam ne nii loolu moo leen jàppale dama leen koy tooñe nag waaw mais loolu transition la jàpp naa ni sax ko woy l'auteur de ces chansons war nañ ko mën a defal assise nationale ñooñu jàppale ko parce que jàpp na ci combat bi n'est-ce pas mais transition la boo xam ne dama leen koy tooñe waaye li ma bëgg a leeral ci maire yi noonu boo gisee li waral ñu attribuer leen ay compétences. il paraît que c'est 9 domaines de compétences. ngir bëgg ñu jige population bi maire lañ ko laaj bari na bariwul. waaye na jige population parce que nekkul ku ñu nommé. il est élu par la population. kon war na lépp lu muy def mu diisoo ci ak population boobu noonu nga xam ne moo ko élire. damay rappelé wu la loi 2016. la loi 2016 10 du 5 avril 2016. loi bi dafa wax ni en son article 102 dafa ne les collectivités territoriales constituent le cadre institutionnel de la participation des citoyens dans la gestion des affaires publiques kon nga gis ne ñoom ba bu teg ci ne elles s'administrent librement kon liberté d'administration boobu ñu leen jox pour que ñu jege population bi moo tax mais man am na constat boo xamante ni dama koy def te loo xamante ni mi ngi commencé di law te loolu war nañ ci mën a déjà maintenant ñu wax ci wala ñu soulever ci débat te déggaguma ñu wax ci muy que tey nouveau maire yi ñu bari dama gis bu ñu leen élire defaraguñ seen administration normale sax parce que au bout de 2 mois 3 mois ma gis ñu dem tukki parce que dama ci à travers le réseau de c'est partout au Sénégal parce que nouveau maire yi partout au Sénégal ñu si bari dem nañ tukki léegi dem nañ voyage nga gis ñu photo ak ay tubaab voilà di publier mais maa ngi alerté foofu aussi nañ xam li ñuy signé lan la li ñuy signé ay partenaires lañu aussi pour mën a liggéey dëkk bi wala bu nekkee loolu alhamdulilah mais partenaire aussi du la jox doole rek toog di la seetaan partenaire contrat synalagmatique la da ngay lii say obligation mu lii ay obligation moom tamit kon man lépp li ma war a foofu rek partenaire c'est bien parce que mooy mën a tax nga tabax mais le fait que nga ñu élire la toogagoo sax 2 mois 3 mois pour defar sa gestion ni nga ko war a def nga dem tukki est-ce que nekkul loo naroon avant te jotoo ci waxtaan ak population bi te am na lu ma la waxoon sànq ne la population bi boo gisee li tax ñu ne leen yéen a élire kii ngeen bëgg mu jiite leen c'est parce que dañuy jàpp ne ñoom ñoo ko choisir pour mu jiite leen kon lépp lu ñuy def war nañ cee mën a diisoo ak ñoom waaye nag ñu élire la toogagoo lu yàgg nga dem di signer di ñëw loolu tamit comme te sa xel je pense que ni sam xel mën naa bañ a téye te kii dafa doon wax ni ba pare dañuy jël di ko publier maire yëpp la nag nouveau maire yi xam je sais pas est-ce que def ngeen constat bi man parfois damay diggu ci site internet yi damay vérifier damay toog damay reetaan quoi c'est bien beau nag bu nekkee intérêt général mais nañ ci waxtaan population bi je pense que Martin Luther King si je ne me trompe pas moo doon wax ni nous avons besoin des leaders qui ne sont pas amoureux de l'argent mais de la justice mu tegaat ci ne nous avons besoin aussi des leaders qui ne sont pas amoureux
qui ne sont de la publicité mais de l'humanité. Kon da nga gis ne foofu noonu ñun leader yi ñu soxla déjà maintenant surtout ci localité bi maire yi mooy leader yoo xamante ni dañuy jige population bi bu ñu amee dëj ñu dem jàppale leen bu ñu des fois ñu problème villageois yi amu fi de souvent parfois dañ ci gis koo xam ne sax day am problème ordonnance maire lépp lu mu def ci mbaaxam la ko def mais foofu lañ ko gën a xaar parce que am na population yoo xamante ni ay néew bi doole lañ amuñu sax lu ñu dundee ñooñu dañ leen war a tenir en compte léegi li ñu def nag seen jàmbaar la mais ñun man jàpp naa ne foofu lañ leen gën a mën a xaar ñu jige population di xool li nga xamante ni moom lañu amul ñu leen si jàppale moo noonu amul ñu leen fi jàppale mooy yow li nga jàpp mooy ki nga xam ne moo dirigé dafa war a jige askanam askan woowu ndax ni nga ko waxee sàng noonu la amee ndax ñoom ñoo la éri ñoo la fal yóbbu la li nga xam ne mooy municipalité bi atan jóge nañ sàng ci li nga xam ne mooy élection locale yi dem nañ si élection législative yi mu nekk 14e législature boo xam ne nii xawoon na campagne bi métti woon na camp yi métti woon na mais malheureusement yàlla def na fi jàmm ba cohabitation bi gars yi doon wax sax defe naa ne même bu amut mais jigéen na ko ban constat nga fa def waaw élection législative bi moom yaakaar naa falum ndawi réew mi ñi nga xamante ni maanaam dañuy tànn ñi nga xam ne ñoom la ñuy bëgg ñu taxawal ñu ci pénc ma nga xamante ni moom la ñëpp bokk foofu tamit li ma fi bëggoon rek mooy que ne ginnaaw bu ñu leen falee ñu xam ne ils ne sont pas des députés de l'opposition ils ne sont pas également des députés du pouvoir mais on se disait chaque député bien qu'étant élu dans un espace géographique bien déterminé mais il représente la nation tout entière kon lépp lu ñuy def nañ ko lépp lu ñuy wax wala lu ñuy def nañ ko def ci intérêt général te bañ ne voilà opposition bi ci laa nekk député wala majorité bi ci laa nekk député dafa am benn boroom xam-xam bu ne ñeenti ñii bu ñu tasee ci pénc du jur jàmm ci pénc moom mu ne boroom xam-xam boo xamante ni maanduwul kooku du jur jàmm si am pénc mu teg ci boroom alal bu kàccoor day yàq mu teg ci ne mag boo xamante ni dafa tàyyi mu ne sama yoon nekku ci loolu du jur jàmm aussi ci pénc mu teg ci nag ndaw mu ñàkk kilifa ndaw lu ñàkk kilifa kon maa ngi lancé un appel ci futur député yooyu nga xam ne ñu war a représenté nañ xam ne population bi lañ fa nekkal te aussi ñu bañ faa dem ngir compétition maanaam dem pour def discours su ma ñëwee taal sama rajo la xool ma xam maa gañe dem tàccu ni noonu waaw xool ma xam maa gañe loolu baaxul te loolu moo nar a bari loolu souvent dañuy wax ne intérêt du public ak intérêt public bokkul intérêt du public mooy man dinaa wax rek nit ñi tàcc yu li may wax bu baaxee ci askan wi bu baaxul ci askan wi sama yoon néew ci man daal naa gañe rek ba dem ñibbi loolu mooy intérêt du public intérêt public nag mooy doo xool ku la mere ak ku la kii yow daal li la ñor mooy lu tabax sa réew kon nañ choisir intérêt public te bañu choisir intérêt du public jërëjëf xam naa dañuy dese si waxtu bi bëriwul mais ñaari question yi rek faaw ñu tëjee ko mooy li nga xam ne mooy point de vue bi nga am si diggante opposition bi ak li nga xam ne mooy pouvoir bi ndax ku ne xam na ne temps yi xiiroo ngaar bu bëri na mais étant jeune étant aussi tamit leader ban point de vue ak ban conseil ngay joxe ci li nga xam ne mooy seen cohabitation boobu waaw xam nga man opposition bi ak parti au pouvoir dafa am ay jàngat yoo xamante ni man dama ko defee ci côté opposition defe ko ci côté pouvoir moo pare ma def synthèse ci diggante ndaw ñi ak le président Macky Sall parce que mooy suñu kilifa tey boo gisee opposition bi man damay faral di wax ni que xam nga man nag yàgguma ba mën a wax lu bari waaye sañ naa ne opposition bi ma gis Sénégal mësuma koo gis parce que parfois histoire day maanaam yàlla day atte sur terre bi ñuy soogee am indépendance Afrique dans les années 60 kii daf doon wax ni que Sékou Touré xam nga après ñoom dañoo liyoon dañu ne woon parti unique la ñuy def maanaam benn parti boo xamante ni mooy gérer lépp léegi nag parce que selon eux dafa am ay nécessité yoo xam ne il faut ñu réaliser ko mooy nécessité construire un état nécessité intégration nationale et nécessité de développement économique Sékou Touré moom bi ñu ko laajee daf ne il n'y a pas de place pour une opposition dont la tactique servira uniquement à divertir les énergies populaires des tâches à réaliser kon moom li mu gis mooy opposition boo xamante ni elle n'est pas là
à divertir mais dafa war a passer à l'action te boo gisee Sénégal opposition bi moo gën a actif ñi si pouvoir bi parce que jeunes yi Sénégal laa gisee man don de soi pour la patrie ci Sénégal laa ko gisagul su néew ma Sénégal amul feneen mais ma Sénégal laa ko voilà ba pare opposition bi da nga ci gis ay hommes de combat ay hommes de terrain voilà loolu nga far nga bañ a far il faut ñu ràññale ko ñu wax ko parce que mooy dëgg ba pare même Senghor moom tamit dafa meloon ni ku ko doon feelu parce que moom il concevait une opposition constructive maanaam opposition boo xamante ni elle est là pour l'intérêt général et non l'intérêt des clans te boo xoolee ki nga xamante ni bu ñu tuddee opposition bi xelam day dem seen xel day dem si ñëpp mën nañu tudd turam ce n'est pas pour faire sa promotion ou bien mais dëgg bu jotee dañ koy wax muy Ousmane Sonko da ngay dégg à chaque fois ay waxam daf lay wax ni que li ñu nar ci Sénégal bu ñu demee ba mënatuñ keneen mooy jël waaye nga gis que mu leen di giñal parce que il paraît que démb rek maa ngi seetaan benn vidéo muy giñ naan billaahi wallaahi wa taalaahi li ñu soxla ci Sénégal xaaruñu ci salaire sax bu ñuy fay kon kooku intérêt boppam taxu koo jóg waaye tamit dafa am beneen aspect boo xam ne daf ci amoon importance muy que ni ci intérêt des clans bi nga xamante ni moom la Léopold Sédar Senghor doon bañ li ma la wax ne la opposition Sénégal daf koo feelu maanaam moom li mu bëggoon ci jamono jooju nga xam ne amul woon parce que politicien intérêt rek lay xool la bëggoon ci jamono jooju nga xam ne amul woon loolu moo am jamono ji kon bu ñëwaat na jamono ji leneen lay wax loolu tey boo xoolee opposition bi muy parti bu manti doon dañoo boole nekk benn kon ku ci nekk mën nañu foofu ne sa intérêt boobu taxul a jóg ndax bu la sa intérêt boobu taxul jóg mën ngaa aw gauche kii aw droite mais à chaque fois ñu ngi xool li ñu ànde pour jëmale loolu kanam li ci des mooy parti au pouvoir muy président Macky Sall man bokkuma si ñi nga xam ne dañ koy ŋàññ ndax lu am na lu fi def dama war a wax sama gars yi ne leen le problème nag mooy bu fekkee Sénégal mbiru làmb la ñu jox ko président Macky Sall ne ko yow yaay ménagère bi Sénégal dafa war a bëri ji jamono ba ménagères yi di xool ni ñu def ba seen mbër mokkal bëri jamono bi ñu xool ba seen mbër am gàllaaj ak lu mu mën a daane ak mën a mbooloo moom mi ngi xool nu mu def ba mbër ma ba jour ba moo fa dàq ngemb te ngemb nag baax na si mbër mais ngemb taxut a daan rafet ngemb taxut a daan kon mooy cas construction yi muy def c'est important mais dafa war a distinguer les besoins nécessaires et les besoins non nécessaires yaakaar naa am na li nga xamante ni moom lañ gën a soxla muy dund parce que nit ki moom mënoo koo yar tant que joxoo ko mu lekk joxoo ko mu naan bi si des mooy diggante ndaw ñi
si ren moom joxe na mais nag terewul maa ngi ci bureau bi. yaa ngi ci biir mais jiit moom bëggatoo ko moom. non non du ma cumuler. kàddu gu mujj gi lan la. kàddu gu mujj gi waaw di sant ak gërëm. di gërëm di commencer sama gërëm si ñi mu bokkal mouvement bi. muy waa mouvement doon sa réew. mu nekk jeunes yoo xamante ni. wallaahi man parfois sax dañ mooy jaaxal. parce que man mi nga xamante ni maa nekk l'initiateur du mouvement. ñoom ñoo ma ci ëpp ay idées yu rafet. te ñoom aussi ñoo ma ci gën a actif. kon ñooñu dama leen wax mention spéciale. di nuyu également waa commune bu Touba Toul yëpp ak li ko wër. di nuyu sama copain Basirou Coutinho. di nuyu également waa Njéefun juróom-ñaari Njéefun Touba Toul ak li ko wër gépp waaye di nuyu waa Sénégal yëpp. di wax leen ne leen mouvement doon sa réew. mu ngi fi mouvement la boo xamante ni parce que idéologie moom ci kenn rek lay jóge mais nag du tere kooku parce que. Y a un sage, je pense que c'est Nelson Mandela qui disait que comment maa ngi kii lii bi sax mu ne dafa wax ne aucun de nous en agissant seul ne peut atteindre le succès. kon da ngay gis ne foofu Nelson Mandela moo wax loolu. kon da ngay gis ne foofu mbooloo mooy doole. mbooloo mooy doole kon nañu takku te souvent képp ku ma ciy waxal sax da nga naa ma lii nekkoon na sama xel. kon da ngay gis ne ñun waa Touba takku nañu. te ni ñu takkoo noonu la ñuy def ba mu wër Sénégal incha allah. léegi nag ñu ngi leen si woo yéen ñëpp. ngeen ñëw ñu liggéey ensemble. te xam ne affaire bu du ci xale du si mag. Cheikh Amadou Bamba bi ñu koy wax grand marabout boobu ci zaay moom ay atam demewul noonu. Amari Ngoone Sobel. mu nekkoon Damel du Kayor à 11 ans. la jàkkaarloog kilifaam. ne ko soo ma jàppale. dinaa dindi nooteel bi ñu Buurba Jolof noonu te loolu da koo gëm ba atteindre le succès ba bis ñu woo ko ne ko kaay yaa ñu dindeel yatu yi ñu Buurba Jolof tegoon kon yaay doon Damel du Kayor. Abraham Lincoln mu nekkoon 16e président des États-Unis yaakaar naa bu muy njëkk a présenté wu pour nekk député boobu il n'avait que 23 ans te loolu noonu daf koo gëm ba en 1960 mu nekk 16e président des États-Unis kon affaire bi du ci ndaw affaire bi du ci mag affaire bi lan la xel mu sell la ànd ak say kilifa dégg ndigal parce que ñuy ku ci nekk am na koo war a roy bu fekkee njàmbaar de boo xoolee sa papa di nga ko roy bu fekkee dégg ndigalu kilifa boo xoolee sa yaay di nga ko ci roy kon li ñu des moom ñu takku ñu nekk benn te xam ne développement Touba Toul moo ñu tax a jóg dama faral di wax naan ne leen comme la Sidi Lamine Niass doon wax waa Walfadjri mu ne leen nañu fexe